gars yi ñoo ngi ni du ay àgg si grand combat bi Mengu Mboro ak Sokh numéro 2 gars yi Sokh ngi noonu gars yi Sokh ngi noonu Sokh 2 ak Mengu Mboro gars yi Sokh 2 ak Mengu Mboro ñoo ngi diggee bi gars yi Mengu Mboro ak Sokh numéro 2 bu Jaxaay gars yi délégation baa ngi noonu gars yi subateeru Mengu Mboro yaa ngi noonu subateeru Mengu Mboro yaa ngi noonu xale yi indi nañ ay mbooloo ay jàmbaar lañ leen jàppale xale yi ko leen jàppale mu dem gars yi ñoo ngi noonu Sokh ngi noonu gars yi Sokh ngi noonu bu leen fàtte Sokh numéro 2 te bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV maa ngi nuyu sa papa boobu Coach Mansour borom les fitness borom les dimanche Coach Mansour moo ngi nekk Géejawaay ku mu entraînement baaxul ku soxla yor gi yaram bu baax normal entraînement bu tegu si yoon da ngay jokkoo ak moom ko xool sa papa boobu Coach Mansour mooy noonu numéro di 77 732 02 98 ko ko soxla na nga jokkoo ak moom ko xool sama papa boobu Coach Mansour nee naa ku mu entraînement baaxul maa ngi nuyu di la gërëm gars yi Sokh doo ngi noonu gars yi Sokh doo ngi noonu gars yi ba léegi ñoo ngi noonu si seen boobu di Baol TV ci sama papa jooju Coach Mansour borom puissance fitness nee naa yow ko coach lu baaxul borom Géejawaay yaa ngi noonu ko koy Coach Mansour sama papa ju baax jooju xolam baax xolam rafet sama papa jooju Coach Mansour borom Géejawaay ku ko soxla jokkoo ak moom borom puissance fitness nee naa ku soxla wér gu yaram bu baax jokkoo ak moom dana entraînement bu mucc bu yoon te doo jëlee gaañu doo jëlee métti waaw xam am ñoo xam ne mu leen entraînement soo paree entraînement boobu boo demee ba bàyyi entraînement da nga affaire bi day fayeeku sa yaram entraînement bi mais dama na entraînement la ba nga bàyyi te affaire bi ba léegi day ñëw si yow ba léegi entraînement boobu du dañ ci yow te jaar yoon koo koy sama papa Coach Mansour boo lay demande Coach Mansour nee naa Géejawaay nag ku ko soxla mu ngaa jokkoo moom numéro 77 732 02 98 boo jokkoo moom dana si gën a indi ay leeral sama papa jooju Coach Mansour nee naa ko coachul baaxul ko entraînement baaxul yaa ngi noonu maa ngi nuyu di la gërëm gars yi ñoo ngi noonu waaw waaw kookoy Sokh numéro 2 kookoy Sokh numéro 2 Sokh numéro 2 la ñu am noonu si image bi Sokh ngi noonu borom Jaxaay
gaay Mengu Mboro ngi noonu moom tamit Mengu Mboro te Mengu Mboro moom tamit indi état de waaw Mengu Mboro mu ne ko daa mel ne gis nañ changement sa yaram bi de dafa mel ne combat bi dala jaral Mengu Mboro sama waaji Mengu Mboro laa ngi noonu arbitre baa ngi leen woo gaay arbitre baa ngi noonu de waay sifflé seen lamb ji arbitre baa ngi noonu de waay sifflé seen diggante arbitre bi moo leen seet di xool na seen yaram niin na wala niinul Sokh ngi noonu ak Mengu Mboro moo nekk si digg bi fi mu toll nii Sokh dem na si ko sombi waa gaay indi de silence Sokh doobu jaxaay waa gaay suba tele moo nga mero yaa ngi noonu waa gaay arbitre baa ngi waaj sifflé grand combat bi Sokh am na lu ko sànni si ginnaaw noonu tojaan na ko suuf gaay mën dugg leen Baol TV laa mu jaaj noonu gaay arbitre baa ngi waaj seen diggante arbitre baa ngi waaj seen diggante ñaari xale yi arbitre baa ngi wax ak ñoom lu laamu nangu ak laamu bañ Mengu Mboro ak Sokh gaay arbitre sifflé seen diggante Mengu Mboro a ngi kàbbar ñaari xale yaa ngi noonu di leetoo si diggante Mengu Mboro ak Fils de Sokh gaay Mengu Mboro ak Sokh numéro 2 gaay Mengu Mboro laa naan tekk taxaw di ko xaar lu mu nar Sokh doo taxaw tamit moo ñëwoon ak ginnaaw mooy borom ngeen lu weex li gaay nee naa bu leen fàtte abonné suñu seen bi di Baol TV maa ngi nuyu sama waajo di Mor Faramareen ñaari xale yaa ngi noonu di leetoo si diggante Mengu Mboro ak Sokh doo naa leen gaay bu leen fàtte abonné di partager di bës lien yi gaay ñaari xale yaa ngi noonu di géew di leetoo ñoo ñëpp ku nekk ne tekk taxaw di xaar sa morom arbitre baa ngi naan bëre leen ñoo ñëpp ne tekk ku nekk di déglu sa morom ñaari xale yaa ngi noonu si digg bi ñoom ñoo ñëpp ku nekk ne tekk taxaw di xaar sa morom ci lamb ñaari xale yaa ngi noonu ñaari gaay abonné bu leen ko fàtte abonné bi ay si woon na leen ñoom ñaar
arbitre baa ngi wax ak ñoom. arbitre baa ngi wax ak ñoom nee leen ñu bëri arbitre sifflé na seen diggante. arbitre sifflé na seen diggante. Sokh tibb na suuf léegi. Sokh tibb na suuf léegi. ku nekk toog si tànkam yi. gaa yi ñaari xale yaa ngi noonu. ay naa leen bëri leen. ay naa leen bëri leen bëri leen. gaa yi arbitre baa ngi wax ak ñoom nee leen bëri leen. ku nekk nga taxaw déglu moroomam gaa ñaari xale yaa ngi lóotoo. Sokh dugg na ko. ñaari xale yaa ngi bëre Meng Mor ak Sokh. Sokh ngi door suuf. Sokh ngi door suuf. Sokh ngi door suuf. Sokh ak Meng Mor. ñaari xale yaa ngi bëre. ñaari xale yaa ngi bëre. Sokh ak Meng Mor. ñaari xale yaa ngi bëre. Meng Mor bët na ko mbañ. Meng Mor bët na ko mbañ. Sokh ngi jéem a dugal loxo yi. Meng Mor ak Sokh. Meng Mor ak door mbas. Meng Mor ak Sokh. ñoo ñaa wàcc nañ yéegaat ñoo ngi bëri bëri suuf. ñaari xale yaa ngi noonu di bëri ndeysaan. Meng Mor ak Sokh. ñaari xale yaa ngi noonu di géew yi. Meng Mor ak Sokh. Meng Mor ak Sokh. Meng Mor ak Sokh. Sokh mooy bëri ngeen lu duf lu ñuul li Meng Mor door na. Meng Mor ak Sokh. Meng Mor ak Sokh. Meng Mor ak Sokh. Sokh ngi door suuf. Sokh bët na ko mbañ. Sokh ngi door. Sokh ngi door. Sokh ngi door. Sokh ngi door. Asal baa ngi riir. Asal baa ngi riir. Ndeysaan mbokk yi. Sokh ak Meng Mor ku nekk ngi déglu moroom ndeysaan. Sokh ak Meng Mor. ñaari xale yaa ngi bëre. Meng Mor ak géejéem bët. Sokh. Meng Mor daan na ko. Meng Mor daan na Sokh. Meng Mor daan na Sokh. Sokh ngi gas. Sokh ngi wax arbitre bi. Sokh ngi wax waa CNG. Sokh ma ngi wax waa CNG. Sokh ma ngi wax waa CNG. Sokh am na lu mu koy wax. Sokh am na lu ñuy wax arbitre bi. Sokh am na lu ñuy wax arbitre bi. arbitre jox na Meng Mor victoire. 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 mais arbitre nee na sifflewul. arbitre jox na Meng Mor victoire. gaay maa ngi noonu. gaay yaa ngi noonu. Sokh ngi doon kaas ay daraam. Sokh doon kaas ay daraam. gaay waa Jaxaay yaa ngi noonu di jéem a xeex police yi. gaay waa Jaxaay yaa ngi noonu. waa Jaxaay yaa ngi noonu.
mbokki waa Jaxaay ngi noonu di jéem a xeex police yi cey làmb ji cey làmb ji gaay meeg mbooro ngi noonu ndeysaan gaay meeg mbooro ngi noonu dégg nga Sokh ngi noonu naan bàyyi leen ma Sokh ngi noonu di kaas Sokh ngi noonu di kaas waa nañ dem Sokh ngi kaas gaay Sokh ngi noonu di kaas Sokh nee na bàyyi leen ma sant naa leen aw ma fay kenn moo daan mais adversaire bi dafa déclaré ne danga ko mat ci débat wu man moom yàlla lay fay sa xol yow gaay ngi noonu gaay ngi noonu gaay ngi noonu ndeysaan gaay ngi noonu meeg mboolaa ngi noonu meeg mboolaa ngi noonu